ku ne xam ne ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax. di nuyu di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Sunugal 24 di am mbégte bu yaa del soit ak yéen seen émission droit au but di émission bi nga xamante ne dañ fi waxtaanee politique ak lépp loo xam ne soxal na société bi tey ma ci am mbégte bu yaa di ci dalal imam Khalifa Ababacar Ndiaye moom nag nee na bokkul ci Pastef waaye koo xamante ne la ku jege boobilee parti la bokk ci mouvement des doomu daara bi nga xam ne bi ñu ko tegee yàggul dara ci parti Pastef boobu mooy am mbégte di ko dalal ci émission bi imam ma bàyyi la nga nuyu ak ñuy suivre laataa ñuy dugg ci waxtaan bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu ngi lay nuyu. nuyoo jullit ak mbokkum jullitam wala di la nuyoo Sénégal mooy tàllal la loxo jox la nuyoo bi nga jox ko mbooleem koo xamante ni mu ngi déglu Sunugal 24. di ñaan yàlla lépp luñ fi wax yàlla nay doon luy jariñ boroom xel yi. boroom xel yi nag laa wax. di ñaan yàlla kër gi yàlla na yàlla gën fi def barke. gën fi dolli sutura mu commencé ca. ki ko jiite. ba law ba ci ki fi mujj ñëw wala ki fi nar a mujj ñëw incha allahu taala. jërëjëf ñu ngi nuyu sénégalais diaspora bi yëpp ñu ngi leen di nuyu. jërëjëf imam waxtaan bi dañ koy doore ak sa taxawaay wala sa nekkin ci wàllum politique yow ku jege woon lool Barthélémy Dias nga. ku jege ba léegi ku jege Barth ba léegi voilà mais lan moo waral imam ñu gis ne léegi Sonko nga gën a jox bopp. waaw du moom nga gën a jox bopp beneen bi ci des comme ni ma la ko waxee léegi ku jege woon déedéet ba léegi la woon niwul ñu ngi ci Barthélémy parce que nit du wàcc li nga xamante ni da nga ko xeex ba tey ëllëg ñu téye ko ci loxo nga war a génne ay résultats loolu bu ñu considéré ne la ku ko jege woon nga dafa mel ne kon séparation dafa am te tey ba fii ñuy wax ak yow ñu ngi gën a attaché wu ci moom di gën a ànd ak moom di liggéey bon nga dugal ci diggante bi président Ousmane Sonko li ñu demoon ba mu convaincre ñu ci Barthélémy Dias ci kóolute ci wàllu commune bi nga xamante ni fa nañu bokk dëkk muy Mermoz Sacré-Cœur ba ñu ànd ñu jiital ko muy liggéey ñu topp ci gannaawam te fa kastaluñ ko xeexal ko nag fa xeex jote taxawu ko fa taxawu jote ñu dem ba nga xamante ni gis nañ ni réaliser na biir Mermoz Sacré-Cœur loo xamante ni 500 et quelques maires yëpp booy natt tabaarakallaahu moom mooy maire bi nga xamante ni yëkkati nañ raayoo. wax ko ne ko sa ni nga doxale tagg ARMP tagg ko ci wan ko ne ko gestion bi nga doon doxal sell na set na kooku dañ koy sant yàlla. kon kooku bu jógee régler problème mu goxam bu jógee tàllal loxoom di wuti ci Ndakaaru bu ñu ci woowee. dañ ko ciy bunge parce que gis nañu li ñu àndoon ci 2014 2009 yàlla dogal na réussir na ko. léegi nag ñu bunge ko ci bi mu demee di yóotu ji Ndakaaru alhamdulilah rabbil alamin bi ñu demee yomb na ci ñun ndax li ñu réalisé ci biir Mermoz Sacré-Cœur. ak ni ñu ko taxawoo moo tax yooyu ñu gis te mu nekk encre indélébile moo tax gaa ñi amaat confiance dénk ko Ndakaaru. loola nag ñoo ci ànd di ko dox ba fii may wax ak yow tey su may wax ak yow nii maa ngi wax ci kaddu ne man conseil des affaires religieuses am la nga xamante ni ñu ngi ci mairie ba di liggéey mu nekk suñu kilifa. loolu kon ba léegi teqali ko amul ci suñu digganteeg Barth te yaakaaruma mu am ci te yaakaaruma mu gaaw ci am incha allah bu desee ci ñun bokk. ba beneen bi ci des bi ngay indi Sonko nit ku nekk ak conviction dafa am lu ñu gëm ci Barth ci jamono yi. bi muy jiite Mermoz Sacré-Cœur lu ñu gëm ci Barth ci jamono bi mu tàllalee loxo ne Ndakaaru gi ñu bokk. loola nag ngëm-ngëm googu nag ci wàllu Sénégal waxuma Sénégal sax jéggi na Sénégal waaye Afrique ki ñu ci wóolu jox ko suñu kàddu mooy président Ousmane Sonko. loolu yàqu dara ci suñu politique yàqu dara ci suñu relation ak ki nga xamante ni moom lañ seqal. parce que pourtant mentoram Khalifa Sall la. kii sax Barth waaw mooy li ma wax xam nga yàlla da koo bind. mu am xel am bët di settantal. la mu settantal ba mu convaincre ko ci jëmm jooju nga tudd mais man loolu laa settantaloon ba mu convaincre ma ci Mermoz Sacré-Cœur convaincre ma ci maire de Dakar mais léegi nag fi ñu jëm nii dafa nekk mbirum réew tey moom
àddunaa ko mu dégg ko ci biir noppam ma toog ak moom waxtaan ceeg moom ba mu dëppoo ceeg man nee naa ko bu fekkoon ni da ngay laaj réew mi foo pikiiroo ma naan fa comprimé waaye comme que nee nga laajoo réew mi dafa am koy dimbale man am naa ko may dimbale ki ma yaakaar. gannaaw yàlla ni mooy jiite réew mi te mu won ma ko ci anam yu bëri mooy président Ousmane Sonko ci laay ñëw. lan moo waral choix boobu wax nga ko léegi mu wan la ko ci anam. yan anam la wan. non choix bi. mooy d'abord gëm-gëm bi président Ousmane Sonko am ngëm aqida bi mu am dafa jara settantal dafa jara bàyyi xel beneen bi ci des mooy maandute gi nekk ci moom te al adlu asaasul mulk boo bëggee sos nguur Moustapha al mulk boo ko bëggee sos da ngay seet ku maandu. nga jàpp nga ne kilifa gu maandu. non y a pas de jàpp nga loolu leer na amul luñ ciy werante damay dégg benn jigéenam su ma juumul ci réseaux sociaux yi muy wax ni am na ku mu mos a rendre service moom président Ousmane Sonko kooku yëkkati ca jamonoy papaam su ma juumul yëkkati 10 millions ku nekk xam na ni jamono yooyu ak 10 millions. mais mu recette 10 millions ya delloo ko waaj wax ak papam xaw a yëkkati dënnam ak yooyu mu ne ko non lii dañ ko war a defal nañ ko leneen li mu joxe dëppoowul ak liñ ko war a defal mais beneen bi ci gën a doy waar mooy Moustapha te ñu war ko bàyyi xel ku di nit ku jub waxuma nag nit ku dëng xoolal nekkal athée nekkal chrétien nekkal jullit nekkal leneen lu mënti doon nekkal taalibe nekkal ku simple li président Ousmane Sonko wax nga dégg ko bu fekkoon ni dafa yem ci kàddoom rek ñu vérifier ko ñu seet ni du dëgg su boobaa ñu maandu ci moom mais daf ni liggéey naa 15 ans de service impôts et domaines mais ñun xam nañ impôts et domaines man mii di wax ak yow dëkk naa koo xamante ni dëkk nañ pendant lu mat 10 ans ci benn kër mu ngi tudd Sidi Lo impôts et domaines la nekkoon xam nañ la nga xamante ni tey bu bëggoon toog ci ruqam di ci dund fii ak 100 ans ay sëtam di ci dund mu mën ko def wala mu mën ko jële foofa mais dafa gedd loolu yépp ne leen képp ku mos a gis ma luubal fa lu toll ak fukki dërëm ak juróom 75 francs nga xam ne jaratul mburu ak chocolat ku ko mos a gis wala nga mos ko dégg mais ñëwal ma jox la sama mais yow loolu léegi moo la doy imam mais des na ak yeneen xoolal ngay tey jii bi gën a am solo mooy ngay dem ci weeru koor di def li ñuy wax contrôle nit mais Moustapha nit ñi nañu yeewu suñu sëriñ si nañu yeewu waxuma suñu sëriñ si sax mais nit ñi citoyen nañu yeewu déglul foofu bu baax a baax ngay contrôler nit mu tegal la yi war yépp ci ndogu fekk nga woor nga génn ndànk dem ci boutique ba jënd sa tàndarma su ma juumul ndogoo ko te fa ngay contrôler tàndarma ju la neex mën nañ la koo tegal ndox mu la neex mën nañ la ko tegal café mburu lépp ba mu mat te am na loo xamante ni boo ko laajoon sax booy dem ñu jox la ko sa poos nga gedd loolu yépp génn dem ci biti jënd fa sa ñetti doomi tàndarma doge ko dellu siwaat continuer pare ca liggéey ba jël say bagage dem mais Moustapha qui peut faire mieux ak ku ko fi mos a def Moustapha nañ mu wax loolu d'abord nañ mu wax loolu est-ce que egg na ci kilifa diine yi ñu dégg ko ci seeni nopp yaakaar naa bu eggoon ci ñoom ñu dégg ko am na position boo xamante ni dootuñu ko amee fii ci Sénégal kon ñoom ñëpp dañuy daw rangé wu ci kii ne kii lañ doon seet tey am nañ ko. mais li waral tey ji li ngay wax ni yëpp ci njub vraiment loo xamante ne la lu kawe la ci njub ak yooyu. parce que dem ci ba ci ndogu nga mën koo jéggi dem feneen am na ne beneen lecture boo ci am. man dama fi war am na doguma la sax yàlla bu la yàlla dog. dañ ko fi lu may répéter toujours dañ ko yëkkati benn billet Màkka jox ko. par monsieur le maire. mais dafa delloo billet Màkka bi. Ousmane Sonko. wallaahi wa bi ban maire ma ko loolu fan la. Bart dafa delloo billet Màkka bi mais delloowu ko parce que daf ko gedd wala leen mais daf ni ko Bart man benn nijaay laa am boo xamante ni su ma doon yóbbu Màkka moom laa yóbbu nii. te nijaay jooju Sonko la sant su ma juumul. su ma ko joxee billet bi commentaire yi commencé. su ñu déggee ne président Ousmane Sonko yóbbu na nijaay Màkka commentaire yi commencé man su ma sañu te man ca Casamance. am naa fa budget boo xamante ni su ma bëggee yóbbu ñaari nit wala su ma bëggee yóbbu benn nit wala su ma bëggee yóbbu ñetti nit. mais mën naa leen a yóbbu mais alalu Sénégal la.
kon Barth daf ko bëggoon yóbbu màkk mu bañ. waaye ma ne la màkk ji weesu. ko kenn man maa la koy wax xam nga man maa yor affaire màkk yeeg yooyu màkk ji weesu. mais xoolal fa mu teg mbiram ne mën naa ko def ca Casamance mais comme que yow dafa bokk ci say 9 domaines de compétences transférés te yow looy bàyyi xel la da ngay def affaire sociale seetal keneen koo jox billet bi li may wax Barth mu ngi may dégg. mais léegi lan lañ bëgg man dama ne woon dootuma waxati ci affaire bi li ci des mooy la mu wax fële rek ci mitinam boobu ñu koy mbabaree waaw violence kañ waa ma Moussa Ba affaire violence fan kañ la ñuy bëgg di ko yëkkati di prononcé wu naan violence. mais foofu dinaa si ñëw mais dama ñëw ci qualité yi nga xam ne moom la nit ki làmboo nga développé ko mais dafa am benn dossier boo xam ni dañuy gis c'est contradictoire mi mbiri Adji Sarr bi. loolu amul est-ce que du lu ñuul ci soow wa bi sharafil Qur'an amul du lu ñuul ci soow mi. non wa bi sharafil Qur'an amul. gis nga Sénégal. état yëpp la sax bu ñu la bëggee galgal danañ seet fu nekk fu ñuy jaar pour galgal la mais ñoom ñii teg tuuma yi yonent bi am na lu mu leen wax. uzkur uyuba nafsika qabla an tazkura uyuba nas. tuddal sa sikku bopp kenn ku nekk sa xetu ngemb la ca nekk bu ñu ko waxoon fii ci Sénégal àdduna tukki tekkiwul ne sax ni xetu ngemb président Ousmane Sonko la waaye dafa am loo xamante ni nguur waru ko jar loolu lañu war a génne ci bopp nit ñi maanaam Sénégal wala Afrique ku fi falu boo neexul ka jiite réew ma wala bokku leen aqida bokku leen gis-gis ak xalaat wala nga nar a indi loo xamante ni dana joggati dana raw li mu indi moom ñu commencé la galgal tuumaal la ci xaalis comme que taxaw na ni 75 francs mosuma koo luubal ci fa ma doon liggéeyee amatuñ fu ñu jëm ñu seeti terrain dugg génn tuumaal la ci sa aqida ne lii la gëm waa ki gëm loolu waruñu ko jox réew mi salafiste la mais salafiste warta tey réew mi xanaa du ñuy nit mais et puis non mais bu ñu nee salafiste dañu bëgg wax foofu ne gëmuñu mag ñi quoi. waaye mani gis nga mag ñi bu ñu yàq deru mag ñi quoi. am na loo xamante ni Moustapha doomu aadama waru ko xalaat mag ñi fa ñu taataane ak li xew ci seen digganteeg seen borom bu ñu demee bay tiit ne ay salafiste mën nañ dugg ci réew mi yàq aqida boobu ci nit ñi mais Moustapha bi boo ñu teg tarixa yi. ah bon ah oui bi boo ñu teg tarixa yi dama ni la pas-pas bi Seydil Hadji Malick am. pas-pas bi Seexul Xadim am ak la mu def ak jamono jam ko defee ak ba fii ñu egsi fii ndono li di dem bu ñu demee bay ragal nit ku ñëw ngir génne leen ci loolu mais kon la ñu doon matewutuñ ko. et pourtant loolu bokk nañu si jàmbaaraamutuma day tax sax ma dem ci question li Ngagne Demba Touré wax dégg nga ko. bu baax a baax dafa dëggu loolu yonent bi moo ko. jëlee ni ci jaamu mais nit du jaamu moroomu nitam nit. xam nga kan lay wama umiru ca suratul bayyina wama umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu din fan nga gis alxuraan la dina jaamu leen nit fu mu am nañ ma ko wax moom laa lay wax toujours li ñuy bëgg mooy dénigrer ak képp koo xamante ni taxaw nga ci yoonu bëgg a jàppale ki nga xamante ni moom moo wane ni man maa ngi nii samay loxo set na kenn mënumaa taqal ku ànd ak moom rek boo waxee benn ñu ne la wax nañ ko xoolaat nangam lan la ci diine wax yow am nga doye di jaamu doomu aadama te yàlla sàkk la ne la jaamu ma man yàlla waxu la jaamul yonent bi de atiuni wa atiu rasul topp leen ma ngeen topp yonent bi ci li ma ko digal waxul ngeen topp yonent bi en tant que Seydina Muhammad bu ñu nañu may nit ñi jàmm yooyu du débat loolu du débat bi mooy ki taxaw ne sama li ma liggéey 15 ans mosuma ci luubal 75 francs. mais mu am beneen dossier bu ñu ko toppee tamit mi mbiru Mame Mbaye Niang bi. waaw xam nga mooy li ma la wax rek le 16 la. le 16 la. waaw am na benn télé wala boog am na benn seen boo xamante ni comme yéen ñii lay def. bu ma toogoon ca jamono ba ñuy wax ndaw soos ma doggu waat ci alxuraan ne leen lii. ay sos la ay pexe la yoo xamante ni fondewul teguwul fenn te buñ demee ba ci cottite la danañ xam ni lii dëgg la mais ñooñu émission yi ma fi mujj a defaat dañ ma jox dëgg
de même que waxu Mbaye Ndiaye Mame Mbaye Niang ñaata milliards. 29. déedéet ëpp na loolu. 36. 36 la borom livre ba feeñal. ba pare nag génne lu leer. waaw lu tax nga wàcc fi borom livre bi dem di topp président Ousmane Sonko. wala da ngaa yaakaar ni ëllëg boo taxawee làmmiñ mën na lekk moromam te togguñu ko on verra. bu gëmee li mu wax rek moom bay def conférence de presse di waddi yaakaar ñoom seen solution yépp ñu ngi ko teg ci Ousmane Sonko. pour sacrifier ko pour mu bañ a doon candidat. le 16 ngi ñëw. mais alxuraan di wax naan alaysa subha bi xarib. mais tey jii am na ñaari ñu naan barrière yu mu war a jéggi. mooy ban bu Adji Sarr bi. ak non Adji Sarr moom teg ko de côté. bu Mame Mbaye Niang bi Adji Sarr moom teg ko de côté. waaw mais bu ko teg de côté parce que bés day xaar de. Mouhamadou Moustapha. waaw bés day xaar de. Mouhamadou Moustapha. waaw imam bés boobu. fa muy jeexe ku koy collecté. taxawugul. ah bon. waaw gisaguñ ku ko ma ni ku koy collecté. moo xam juge nga moo xam magistrat nga moo xam ku mënti doon. la ma waxoon rek ci dossier Ndiaga Diouf du mos a sotti. dossier Ndiaga tiitoo ci. kan. dossier Ndiaga Diouf tiitoo ci ñu xam nga bi ñuy këpp toog ci liñ ci yoral ba. ndeysaan bi ñuy toog fii ndeysaan naan Bart dossier boobu dana tax du nekk maire de Dakar man leen yéen da ngeen yéen a foon moo di yéen dossier boobu mooy tax. pourtant woowoon nañ ko fi waaye woowoon nañ ko fi laata élection pourtant woowoon nañ ko waaye anemu tey jii ma nga ca fauteuil ba toog loolu mooy ñëw ci président Ousmane Sonko. da nga gëm ne mënu shahidallah dara lañ ci mënul. da nga gëm ne mënuñu koo bloqué. ku dul subhanahu wa taala mënatul am pexe ci président Ousmane Sonko. foo teg loolu baatin la wala lan looy wax nii. dafa làmboo baatin. dafa làmboo zahir. dafa am lu ñuy tudde aynul yaqin. mooy gis nañ ko mooy Ousmane Sonko ngi nii xam nañ jaar-jaaram ku set la ku sell la. min abin wa ummin ci ndey ak ci baay ku set la ku sell la léegi nag lan moo ci des kooku mooy aynul yaqin gis nañ ko wane na te kenn dindiwu ko léegi nag mu des ilmul yaqin ga moom misaal bi ma la ci jox mooy safaraa nga nële ngay dox ba egg yëg tàngaay wi na safara la kañ waaye xàqul yaqin ja mooy nga duut sa baaraam la mu saf ka macca ka xam c'est Ousmane Sonko yàlla dong ci mën dara du mbindeef ak darajaat yoo mënti am xoolal ma limal la doonal oustaz doonal imam doonal sëriñ doonal xutbu zaman doonal aarif billah c'est fini jafal xalam loo bëgg wax foofu kenn mënu ko arrêté daal. Sénégal 24 laa ko waxee Sénégal 24 laa ko waxee. waaw insha allahu taala dinañ fi ñëwaat di ko célébrer. kenn du ma vaar. ñi jiboog yàlla. imam vaar a ngi fi de. ñi jiboog yàlla ab Mouhamadou Moustapha. vaar a ngi fi de. ñi jiboog yàlla laa wax. ci jamono fii ñu toll nii. président Ousmane Sonko la ñuy xëyal di ko gontul. ma tegal la ci bu gën a dee nag ci ñiy xëccoo réew mi. bu yàlla doon wàcc si di gane si kenn ci ñoom kër président Ousmane Sonko lay dal kër góor gi. imam li nga wax ni mooy lan yow tamit imam. mais dama ni la. imam xoolal je répète je pèse bien wax ji ëppul. je pèse bien mes mots dama ni. ñi fiy xëccoo réew mi fii ñu toll nii. ci 2024 xëccoo réew mi quoi. ñi fiy xëccoo réew mi dégg lu baax li may wax. ñi fiy xëccoo réew mi ci jamono jii ñu toll 2024 bu yàlla doon gane si na dama leen di gane si kër Ousmane Sonko lañ koy lalele ay sajaada wurus. ak sajaada ngalam fa lay jëm man maa la ko wax te kenn xam nga am na yoo xamante ni sax. yàlla nañu yàlla dolli sutura foo teg loolu. waaw fu ma ko teg dama la wax ñett te ñett yooyu doo ko dindi benn bi feeñ na. ñëpp nee nañ ko yow la wala li ci ëpp nee nañ ko yow la ndaw ñi nee nañ ko yow la jigéen ñi nee nañ ko yow la nañu toog lii may wax sax bugg ko waaye yaa ma ci dugal. man dama ni woon problème mu président Ousmane Sonko dama ci def stand by. li ñuy def ñu continuer ko di ko def di ñaax xale yi nag. mais parce que yéen yor kurus quoi yéen nekk ci ginnaaw. di ñaax xale yi dog yeeg yooyu. ana lay soog imam yéen yor kurus. waaw ma ne ana lay kurus ngeen ko teg quoi ci kurus ngeen ko teg. kurus a mën lépp nag. kurus mën na lépp. kurus a mën lépp kurus a tax. këru diina goo ma fi tuddal Ousmane Sonko ko gagné ci élection yi ñu weesu xanaa wax day jeex. këru diina boo ma fi tuddal demal Touba. moo tax ñii wax nañ noppi demal Touba demal Tiwaawan demal fii jegeñu demal fii jegeñu Yoof ñii wax nañu noppi gis nga bu yàlla rëddee nga gome mu rëddaat nga gome balaa muy rëddaat dalay gome ba pare te mu ngi gome ndànk-ndànk de dañu mel ne Firawna nag waaw
dañu mel ne Firawna du ñu yëg li leen di labal ci biir géej. mais dafa am ñu gis ne tamit yaa ngi koy wax sànq ba léegi taxawaayam ak yëpp mais dañu gis ne dafa am benn violence boo xamante ne moom lañ koy waxal je sais pas yow ban lecture nga si am parce que ñu jàpp ne bu tension politique amee ñu ne nañ wax ak ñoom. man damay wax man Khalifa Babacar Ndiaye maay wax. gatsa bi dafa mooy li nga koy tuddee ci français œil pour œil dent pour dent. oui loolu dafa néew sax ci lu mu wax dafa woyof. déet waaye imam yow tamit. nit ñi di dalal nga naan loolu dafa woyof. man ni dafa woyof. am na lu ko raw. te wax nañ ko fi. lan la. toroxal fi doomu aadama xaaw yi suturaam ba pare taxaw fële wax lu la neex saaga fi sëriñ si mais yéen xanaa du ngeen fàttaliku premier ki njëkk a instauré saaga kilifa diine yi c'est APR c'est l'APR. fan la saaga kilifa diine. Souleymane Jules Diop lu mu fi def sëriñ Abdoul Aziz Sy wax ma traité ko n'importe quoi ba pare mu ñëw ñu fal ko ministre nga saaga kilifa diine ñu récompensé la mais Moustapha génne leen lii ba may gis ku koy weddi saaga waxuma la sax kilifa diine jàkkaarloog sa doom di ko saaga sax dafa rafetul asimaak kilifa diine mani la li may wax kilifa yaa ngi may dégg dagg ko nga partagé ko ba kenn dindi ko booba xamaguñ Sonko taxaw saaga kilifa diine yi Penda Ba olof yépp la saaga ñu xëy jox ko passeport visa mu dem yoonam kooku ànd ak yow def loolu kii def lii nga nommé ko ministre ngay taxaw ci këru diine yi naan waa dinaa leen protéger koy protéger kan moo fi taxaw fii taxaw ne way kilifa diine yi ils sont des nu ñu koy waxee. citoyen ordinaire. et alors d'accord citoyen ordinaire lañ d'accord naa. mais loo ci jublu mal maqsud lan nga ci jublu ba wax loolu ak lu tax nga xalaat loolu ak lu ko fi indi ñu ne fi jiitu woon waxuñu ko mais bu fekkee ni saagakat rek la ñuy wax bu ñu tudd kenn gis nga ñi ko def dañu gis ne am na ku ko fi defoon ñu récompenser ko jox ko poste ministre ñenn ñi ne su ma ko defee danaa changer li nga xamante ni mooy yàqu-yàqu te danaa ci jëlee sama poste yu fees. mais situation boobu tey jii comme yow li nga wax nii ne œil pour œil dent pour dent bi dafa tuuti. waaye bul tudd œil pour œil dent pour dent delluwaata ca saaga ya woon. mais d'accord naa li nga wax mais loolu est-ce que du ñëw ci confrontation. ma ni confrontation loolu est-ce que du ñëw ci confrontation. lan mooy confrontation. mooy kooku daje. xam nga lan moo ma gën a métti. kooku defoon ko tey ji anamu certes dem na ci kanamu Serigne Abdou jéggalu ko baalu ko àq mais anamu tey mu ngi ba fii may wax yow mu ngi dunde alalu réew mi waa léegi yow nga gis koo xamante ni dafa taxaw ne dama bëgg a soppi réew mi tegu ci li nga xamante ni mu teg ko ci xam-xam ak njub ak sellal nga bëgg ko tuumaan daal di jël ay saaga ne way xale yi saaga yépp moom lañu àndal yow ko la doon saagaal démb ba nga falu anemu moo ubbi bunt bi moo ubbi li xale yi di wax yaa ubbi baal bi na régler point boobu tâche boobu ba pare soo ko dugg ci beneen tâche yii affaire diabolisation la te du jàll sëñ Moustapha. léegi tey ji kër kilifa diine ak politique ñu gis ne dafa mel ni jamono ji nag fi ñu toll mi ngi jaxase yenn kër yi. waaw xam nga gis nga tubaab yi dañu doy waar kilifa diine dong moo war a politique keneen warta politique parce que le Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu mosoon a wax ca jamono ya déggoo xawma di bombardé waajoon di bombardé Ndakaaru ñu ne ko fabal say bagage nga ñëw daw sinon musiba mën na am mu ne leen man ma jiite leen ci diine ji jiite leen ci daw yi mënul nekk damay des kay jaamarul ak moom gis nga bu yoon jàddul woon Moustapha nëga ni Sénégal ni ñuy waxee Mauritanie république islamique noonu la ñuy waxee Sénégal république islamique Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum defoon na fi parti boo xamante ni mu ngi ko bokkoon ak ñoom Cheikh Al Hadji Ibrahima Niass ak kilifa diine yu bëri yu adhéré woon Gaynde Fatma ak ñeneen dem élection battre Senghor ñu wëlbati carte ga mais lu tax léegi Mamadou Dia ñëw bëgg a teg jub ak juble ñu ne nañ ko faagaagal
loola di rogaat ba ay donga ya doon sëriñ ya doon def loolu di faagaagal politiciens yi nit ñi nga xamante ni dañ nar a jiite Sénégal defar Sénégal ñu leen di faagaagal sëriñ yooyu fi des ay ndonga boo ne yàlla nee na ñu ne waroo ko fee wax mais akañ wax ko bokk ko keneen ki gëm leneen lu dul loolu waaye du tere nga tudd sa yàlla nee na tudd sa yonent nee na Moustapha bis bu ñu toogee fii laay wax ba président Ousmane Sonko rëcc ñu c'est fini pour Sénégal. non mais bul wax loolu am na ñeneen ñu fi nekk nag. xam nga imam Sonko kese nag mënul jiite réew mi nag Sonko kese nekk fi tamit imam. xam nga jiite réew. li keneen mën Moustapha yow mi mën nga jiite réew. yow bu njàng mi eggee fa mu war a egg. mën nga jiiteem réew. mais ci noo koy jiitee ndax ci njub nga koy jiitee Moustapha damay dellu fa ma déparé woon Moustapha tuddal ma ci ñi fi jaar ñépp laa wax. jiite réew mi wala ñu jiite ay poste am na sax ñu jiite poste ñu sell ñoo xamante ne dañuy jubal mais wax ma kan moo ci mos a taxaw ne 75 francs fa ma nekk mosuma koo luubal te Moustapha nga yor loo xamante ni mën na tukkal àdduna ana ñi nga xamante ni tey dañ ni prip ñu leen di tuumaal ci 7 milliards ñuy nosal bakkan naan Ablaye Wade dama ko may Ablaye Wade lay may 7 milliards est-ce que Ablaye Wade moom 7 milliards yooyu. waaw loolu duñ ci wax ki nga ñaara fi tase ñaar ki ñu juum ba mu nax ñu ci 7 milliards ñu ne ko 7 milliards yi foo ko jëlee mu ne Ablaye Wade dama ko may Ablaye Wade taxaw publiquement ma fekk ko mu ne loolu amul teg ca wax ju ñaaw waa léegi kooku kon wax ja jeex na. kon 7 milliards yooyu am na nu mu tudd. waa léegi ki ñëw nag ne man personnellement man fa ma doon liggéeyee. fukki at ak juróom mosuma faa luubal 75 francs benn kër laa am te dem leen ngeen xool nan laa ko amee. mais est-ce que loolu mooy loolu moo waral dama yaakaar yéen aspect boobu moo leen impressionné ci yéen. mais man de mel ni yow man de benn boobu doy man de benn boobu. man bëri na imaam yi ma fi daal ak oustaz yoo xam ne Ousmane Sonko la ñuy jàppale. mais benn boobu dafa doy sëkk ba ngay gis leneen te dafa am tey lu ma lay jox benn international footballeur la. bi président Ousmane Sonko amee woon sañ-sañu ñu ñàkk koo xañ mu génne réew mi ba muy def tournéem yooyu li may wax bu ko déggee dana ko xam yàlla dafa dogal international boobu Ousmane Sonko bi mu demee ci réewam di nuyoo ba egsi ci moom daf ne ko jàpp loxo mu ne ko Moustapha del julli. Ousmane moo ko wax. billahi lazi la ilaha illa huwa Moustapha del julli gis nga international boobu bi mu ñëwee dafa ñëw ne. dama tudd Moustapha rek. pour ñu bañ a naan ay Moustapha diw la international xam nga xel yi dafa gaaw. balaa ñoo yaakaar ni sax am di Moustapha Faye la ak yooyu mais Moustapha del julli xaw ma Mohamed del julli dama joxe tur noonu rek. comme mën nga jàkkaarloo rek. merci jërëjëf. gis nga international boobu dafa ñibbisi la mu njëkk a nettali seen kër daf ni man non dama yéemu ci président Ousmane Sonko bi mu ñëwee suñu fi ñu nekk. ñu ne ko mu nettali lii ne man te mosuma xam Ousmane Sonko. mosuma teg ak moom loxo lu dul bés boobu waa nga xool ni jàkkaarloo moom jox ko loxo ne ko del julli. kon Sonko daa am baatin ko am na lu nekk ci ginnaaw. ku ko werante dama laaj ko Macky. laaj ko ndax Sonko am na baatin wala déet le 16 ngay xam ndax Sonko am na baatin wala déet. le 16 ban duñ ko war a àtteeg incha allah da nga ma woowaat fii le 17. lu ciy xew ñu kale ko léegi. lu ciy xew non minal umuri maa laa yu bayyan y a des choses. du fii laay toogee di ko wax le 16 rek ngay xam ni Sonko am na baat mais imam yéen da ngeen di nappaate quoi. non rom xam nga kuy nappaate. loolu nappaate la xam nga kuy nappaate. Moussa bii passé ñu ne ko coppet ci oto. jugal ko ci oto blindé yóbbu ko. Moustapha dara xewul. foofa xam nga lan moo fa nekk. waaw dara xew na yàlla gis nga man dañ ko coppet xam nga fan la sama xel dem. ci yonent yàlla Moussa fa la sama xel dem. ñëw ci oustaz imam. Moussa ak Firawna keroog ba yàlla nammee musal Moussa te mu juddu ak yaayam Firawna yëg ni am ñu ko jox ay information ni Moussa juddu na man séquence boobu foofu dañu teg cin muy bax ñu ne coppet Moussa daal di ko ne sarax ci biir cin la comme ni ko Mbay doon di waxee ñuy baxal ñam bi nee na ñu yaay ja fàtte ko fa pour sauver ko ñam bi ja seey na te Moussa lakkul lu toll ne tarfatal ay ni kon man foofu ñu nekk nga xool ki ñuy toj otoom
tëll mu ne nii jàpp baaraamam noppi. loolu message bu doy waar a ngi noonu. ku xamul woon président Ousmane Sonko rek ca dal googu nga ko xamee. dal googu moo kon ñi doon wax naan. nit ku rax la keroog tëj nañ seen gémmiñ. et puis question ba mu ca teg posé ko parce que bu doon rafal muy tiit. dana tal leneen lu dul di laaj ndax dama nekk ci arrestation wala déet. gis nga nit ñi yàlla dafa bind xel ngir xalaat ku dul xalaat rek doon nit. gis nga ñaari yooyu am ci digg ci séquence boobu ci laa xamee lu bëree ci laa yokkoo lu bëree. waaye jël yóbbu bi nag gisoo si néewal doole boo xamante ne. wane na ne. man la woon wonni na wane na ne la woon wonni na. gisoo ci loolu man personnellement am na nu ma ko analyser. lu dul na woon wonni na dama ko analyser selon la mu génn wax moom. xaj na fa mu jëlee information man moom ma ëpp information moom président Ousmane Sonko mooy ni dañ ko doon sauver ci bakkanam bu ñu bëggoon a jël waaye xam nga man ñan laa yërëm ca ngoon ga ña defoon conférence de presse ki sant Ngom xam nga lu mu wax ne waaw voilà day doon jaay ni sénégalais yi xale yi ñoo ànd ak moom tey xale yi won nañ ko ne ko ànduñu ak yow tey won nañ ko ne ko gàtt sa tey commentaire comme ni commentaire comme ni mais xam nga fan la doon neexee Moustapha moom mi toog ci micro di def conférence de presse ak ñi ko waroon ñëpp ñu fexee ñëw ba oto Ousmane Sonko ne ko coppet yóbbu mais bu ñu làqatu ci takk der yomb na trop nga làqatu ci police wala nga làqatu ci gendarme wala nga làqatu ci militaire ñu defal la benn liggéey wala ñu def seen liggéey ba pare nga génn nag tim say micro di tàcc naan oui on a gagné tey jii def nañ ko defoo dara. mais loolu la ñu wax mais deful ñu dara wane nañ ne gatsa bi. mais defuñu dara ku mel ni Yirim loolu wax ne keroog ni ñu ko jëlee yóbbu ko. day wane ne gatsa bi ma ni ñoom defuñu dara Yirim moom am na lu ko doy na ko réglé mais moom. lan moo ko doy bàyyi ma eggale ñoom defuñu dara xam nga Yirim dama ko yërëm. Yirim. da nga yërëm ko. li tax ma yërëm ko dafa toog ne dafay lëlu. génn na ci mbir yi yëpp bàyyi na politique bàyyi na lépp. dafay lëlu concentré wu. ci njabootam. waxul dëgg day fen. te tuwaay imam. mais maa la wax li est-ce que loolu daf ko wutaloon àpp pare naa ci la wax maa ngi lëlu ci sama njaboot. léegi jekki ba mu yàgg ni fël génn naa benn livre ba nga wax ci loo xamante ni ñëpp a taxaw gis nga fii ku fi wax bee boo nga natt li ngay wax lan la ñëpp a taxaw ne la woon du woon kii diw la woon. ci jamono bii la xewe woon du Ousmane Sonko nga wëlbati ko génnaat di defati ko ak la xew ci jigéen jam doon seel wax fi ngay waxee jigéen ji weddi la yooyu yëpp dafa nekk signe yoo xamante ni c'est fini pour ñoom c'est fini yi ñu daan def démb ak tey bëgg ko àndal ba 2024 Ousmane ñëw na ci géew bi yàlla xàllal na ko yoon ku mu fekk ci yoon wi nga daan. Idriss Seck mi ngi gis barki démb li mu wax njortoo mu ñëw mën na sonal Ousmane ci wàllum électoral waxee kenn ko fi waxoon te lam ko coûté loolu lay coûté képp ku ko defaat ba ci kii nga xamante ni mooy Macky Sall président APR lu sotti que la dafa taxaw ne su ma làqee waxuma su ma làqee 70 ans sax la wax te làq na 70 ans pare na ci nañu gëm yàlla xaw ma wax na candidat la wala déet suivre ma affaire bi sax damay dégg nit ñi di wax nii rek. waxu ko mais dafa xaw a junj rek. waaw yooyu moom comme que junj na nañ ko bàyyi junjam. léegi ñu ñëwati doomu daara yi. waaw nga bokk ci. waaw waaye nee nañ yéen lu leen ci politique. waaw xam nga lu ñu ci. waaw dafa am benn déclaration bu am solo boo xamante ni Oustaz Alioune Sall daf ko defoon. ci biñ doon xeexe borom ñaari tur yi. kan nga fa gisoon beneen bi ci des. non Moustapha damay toog ba ci yàgg ma ni alhamdulilahi rabbil alamin ba ma yàlla may xalaat te xel mi mën ma jariñ Moustapha kan nga fiy gis ban président nga fiy gis xanaa Ablaye Wade moom laa daan gis muy ubbi jusu 30 bi doon liir amma yatasaaluna ba jëm suuf ay xat sami ak yooyu mais kan ngay gis muy def durus ci ay xasaayit kan ngay gis muy taxaw publiquement ay oustaz toog ak i ulama muy génne ay aaya kan ngay gis muy génne ay ahadis. mais loolu Idriss Seck daan naka fi def de. waaye kawe la daan tibbee sax. non Idi moom. waaw Mara moom da daan tibbee. kooku nangul nañ ko ba mu ko doon def. dañ ko nangul mais biñ demee ba ci biir gis ne wax ji ak jëf ji dafa wuute ca la ñàkke lu bëri
aqida ba nekk ci kële bi nekk ci kii président Ousmane Sonko. ñaar yi bokkuñu sax. ñaar yi bokkuñu duñu benn sax. kii doomu daara la te wane na ni doomu daara la bokk ci xeet woo xamante ni xamuñu lu dul daara mais am na loo xamante ni boo ko waxee vexé doomu aadama waaye duñu benn bu leen dendale. dégg ñëwul ci doomu daara yi. bu leen dendale lu leen ci biir poli lu leen ci. mais li ci sénégalais yi moo ñu ci réew mi junñu naa la léegi ne bu jaaroon yoon dëgg-dëgg kon nëga ni dañ naan république islamique. wala nëga ni dañ naan nitu daara moo jiite réew poste yi nga gis yëpp doomu daara jiite ko ki ma ciy seppi rek kenn dong la ñaarul ñettul muy kële nekk maire Kaolack. Serigne Mboup te xoolal la muy def ca Kaolack na mu koy redressé. mi ngi ci ay jafe-jafe waaye déet mu ngi ci jafe-jafe nekku ci xam nga ñu ngi koy wutal jafe-jafe mais man mii traversé Kaolack di dem Guinguinéo loo bañ lëg na nga ko seedeel gudd noppam wax dëgg yàlla ma ngay pavé wax dëgg yàlla nawet bi muy jàll. yooyañ daan wax ak salte bi wàññiku na bu baax néew ma lépp dañ na kon doomu daaraa ngi noonu beneen bi ci des mu ngi développé réewam CCBM ku ko moom ku koy gérer ak ñeneen ñoo xamante ni mën naa la limal di leen fi tudd ñu nekk ay doomu daara le président groupe parlementaire bu yeewee askan wi. nu mu tudd. Birame Souleye Diop Birame Souleye te mu dëkk Thiès est-ce que xam nga ko. non xaw ma ko bu weesoo télé bi ma koy gis. Birame Souleye su ma juumul jabar yi soxna yi mu am yi bu dul ñaar di ñett ñëpp mokkal alxuraan moom mu ñëw dandu këram moo fay imam tabax fa jàkk bu taxawee wax nga xam ne waaye ngi nii ma ni ñi naan rajaatu ak radiateur. imam nag yaa ngi gaaruwaale ah. non olof ko tuddee gaaruwaale. man loolu noo amul gaaruwaale. non daa juumoon rek est-ce que du juum. ban juum naka ngay tiimee fooy bu ñu la bindal. nga programmé ko ñu bindal la dicté la ko ay yoon nga ñëw naan rajaatu wala ngay tudd ay radiateur allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim sax mënoo ko wax ñee naan algaari atu ay inna anzalna fi laylatil qadri ñii naan allahu laa ilaaha illa ñii naan nu mu ko waxee ti kooku demoon Israël te sol koppati ba nu mu ko waxee woon assemblée. kii Sidiki Kaba. non c'est du n'importe quoi ñii ñoo ñu jiite ñoo xamante ni xamuñu seen farat xamuñu seen sunna. mais boo waxee imam dañ naan faluñu imam ah. mais d'accord faluñu imam dëkk laïc lañ nag faluñu imam aussi. d'accord faluñu imam waaye boo xasee tànn na da nga féete fenn ci diine boo waxee war na feeñ ci yow boo jëfee war na feeñ ci yow. Moustapha nañu arrêté yi ñuy def kenn waxu la ni da nga war a nekk jullit wala nga nekk xaafisul Qur'an wala nga nekk koo xamante ni alim kulli fannin nga waaye dafa am loo xamante ni c'est le minimum mooy yow miy dem bay jiite réew mi da ngay am ngëm-ngëm googu ñu la xamee boo ci àddoo wala nga jëfe ci war na feeñ ci sa bopp. imam doomu daara yi seen biir mu am ñu nekk ñu bàyyi ko ci tarixa bu nekk loolu xalaatoo mu indi féewaloo. non mënul indi féewaloo parce que li leen indi du mbirum tarixa mbirum Sénégal la moo tax ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax ndax bu doon tarixa rek kenn ku nekk fa nga cëslaayoo nga dem toog fa da nga fa daan def daaw di ko fa def daaw jéeg di fa jariñu ci wàllu sa digganteeg sa borom nga continuer di ko fa def waaye non Moustapha dañoo gis koo xamante ni daf ni ba ma dalee liggéey ak léegi fukki at ak juróom la mosuma luubal 75 francs ci li ma doon liggéey dañu gis koo xamante ni bi mu doon contrôler nit ci weeru koor ndogu jot mu génn dem jënd ñetti doomi tàndarmaam ñaar yi rek doy na ci nga jël nit jënk ko réew mi parce que alal de dana ñokk beneen bi ko ñëw ñetteel nag ma dem fekki ko muy Casamance ga mu nekk. lu mu fa def. bëri na. dafa am li muy toog Dakar bëri na di. moom jot na am na jotu liggéey dara Casamance. gis nga ba mu ñëwee dafa redressé mairie bi. li fa légalul yépp daf ko effacé génne ko fa indi li légal teg ba noppi nag instauré ci bopp Casamance xamoo ni li mu bëggoon a def bu ñu ko mayoon bunt pour mu def ko kon Casamance romb na fi am na affaire monnaie bu mu mosoon wax ci benn meeting bu mu dem monnaie locale bi pourquoi pas te mën na ko réaliser dans à partir de 2024 yooyu c'est des choses yoo xamante ni day développer réew te yow doo ko yëg mais yooyu yëpp dañ ko koy xañ nga dem Casamance foo daan romb muy salté léegi set na canal yi nga xamante ni depuis Robert la su ma juumul Robert Sagna la xaw ma nu mu demee depuis booba kenn fattar ñiwu ko te budget mairie ba suñu koy voté dañ ciy boole loolu mu ñëw fattar ñi ñëpp lépp
ci loo xamante ni coûté wu ko dara ay bonne volonté ñoo ko def gëmloo waa Casamance da ngeen war a ñàkk jariñu bañ a dépendre ci li ngay jëlee ci mairie bi bañ a dépendre ci affaire sociale baax na waaye bu ca dépendre fexeel ba jëli social indi ko sa biir réew wala sa biir dëkk wala sa biir ville bu ville ba développé nag dootoo sonnati da ngay noppalu dem bay wut machine yoo xamante ni suuf si ci rebooru tali bi da koy nettoyer ba mu set ñu tuuri demal Casamance. mais gars yi ñu ngi dugal fan yi ay photo naan oto yi paan nañ ay oto wan nañu benn oto camion mbalit boo xamante ne mu nga a càgg gaare de. nit day jagadi tey Moustapha yàlla bu la ko yàlla nattoo da ngay xëy des fois sawar dox li ngay dox yëpp des fois nga xëy ni yii tey ji sawa pa mais oto yi paan kon liggéey na parce que oto yi ba mu ñëwee la ko tax mu paan gaare wuñ ko ba mu paan. mais imam baan mooy gale oto yi dafa ñëw ñu jëfandikoo ko ba mu paan kon alhamdulilah nañu fexe ba nañu defoon ba oto yooyu ñëw su dee ay bonne volonté ñoo ko def nañu fexe góorgóorluwaat indiwaat yeneen te ñay toog di xool naan paan na wala paanul ñu def ni moom kam fa nekkal di muy diiranteeg moom ma mbagg est-ce que yëg nga benn affaire yéeg na avion pour dem màkk ñu woññi ko ne ko doo dem mu wàcc avion ba ñibbisi kan noonu bëgguma tudd tur kum fa nekk ci kam fay diiranteel mbagg lu tax ñu wàññi ko aj gi weesu yéeg na avion di defi farataam ànd ak ay nit ñu wàcce ko ne ko nee nañ campagne législative bi day président législative bi day ñëw te da ngaa war a dem campagne yi doo dem mu wàcc sa bañ ñeme naa bañ a wàcc bu déggee lii dana xam li ma wax xamante ni ñun fi ñu teg suñu tànk sax ñun xamuñu ko ñi ñuy jiite dañuy fontoo rek. loolu noo ko gisee ñàkk gëm-gëm. mais weesuwu ko damay jaral ma ñàkk sama poste danaa dem. wala ma yuuxu ba ñëpp dégg ko ne dama doon dem defi suma farit te ñu ne ma wàccal. mais daf ni dañ ñu ko wàccal mu ne samaan wa taxa ñii ñoo ñu yore ñii la ñu yëkkati bakkanu Sénégal teg ko ci seen loxo. mais arrestation yu bëri yi Pastef di dund fan yi ba gis nañ ce matin Ousmane Sonko lettre bi mu jagleel communauté internationale yi boole na ko si di ko ñaawlo jàpp gu métti nga xam ne ay ñooñam moom la ñuy dund jamono ji. dañ ko condamné waxuma la totalement sax dañ ko condamné ànd ci ñi nga xamante ni dañ koy méttilu waaye dañ koy delloo rek ci la ma la waxoon. ci yonent Yàlla Muusaa ma dellu siwaat Firawna fii ku fi ëmb góor danañ la rey waxuñu danañ la tëj kaso de danañ la rey waaye courage. ak détenu yi nga xamante ni ci Pastef la ñu bokk du maandute nag Moustapha parce que ñi bëgg a doxi di campagne ci biir réew mi ñi bëgg a def déclaration ñu ngi ci biir réew mi di def campagne di def déclaration te seeni militant kenn dogalewu leen kenn dóoru leen kenn tëju leen kaso mais li mu bind jaadu na lu tax ñu singili ko teg ko nag ne ko du fi amee far force ci lu yàlla dogal lu tax ñu singile ko bëgg a indi affaire ethnie ci xeet wi la bokk lu tax ñu singile ko bëgg a indi affaire diine salafiste la lu tax ñu singile ko bëgg a indi affaire tuumaalu jigéen la Yuusufa la daloon Seydina Yuusuf dafa war a doy de. te dana doy mais njortoo dana doy nu muy doyee. xeex da ngeen koy xeex wala nu ngeen def parce que jamono ji moom mu wax na ko bu waree dem wuji dañuy maanaam dañuy tëj ko ñu këram yi. donc doole Mamadou Moustapha sama analyse laa lay jox. waaw est-ce que seetlu nga ni bis boo gisee la plupart ci départ yi président Ousmane Sonko jógee këram. ñëw Ndakaaru Casamance ñëw Ndakaaru jàppoo ni am na lu nguur gi di pare moom mu jot information yooyu pour ñëw régler ko day ñëw régler ko ba pare jëlaat avion dem. loolu ku mu dal ku mu yeewul loo bëgg wax fa man comprendre ma bu baax li nga bëgg expliquer. xam nga dama ni la sur 100 wala boog sur 20 voyage yu muy def diggante fii Ndakaaru Casamance. boo seetee yi ci ëpp bu dee 9 bu dee 10 la yi ci ëpp muy 8 wala 6 ñëw yu mu fi ñëw bu ñëwee balaa ñaari fan ndëgg sërëx tëralal nañ ko mu régler ko làqati ko soog a dem te fekk na ba muy jógee Casamance yëg na ko. yéen na ni ñu ngi teg ndëgg sarax et c'est pas pour rien moo tax bi muy ñibbi si jógee ca tribunal ba mu woo avocat ne ko kaa ñu dugg sama oto xamuloo ni li état war a xool xalaat ko te xalaat ko bu baax a baax mooy ci biir oto bi la nekk maa ngi ñëw li état war a xool xalaat ko
mooy nan la Ousmane Sonko di def ba lu ñu wax 10 heures mu jot ko lu ñu tëral 10 heures mu làqati ko tas pexe yooyu mu tas ko. kan moo koy informé. mais loolu xalaat nañ ci ba sonn dañu amul solution kon nag nañu bàyyi jàmbur mënuñu concevoir ni yeneen parti ngi fi ñu ngi dox li ñu war a dox APR ngi fi di def tey ji ña nga Fuladu la xaw ma suma jumul. nga Sédhiou nga Pakao ba di def lu leen neex. waa kii ne day génn def nemmiku tuur ñun ñu ko wóolu gëm ko gëm procès bi gëm 2024 ñu yëkkati 333 millions jox ko ne ko demal doxalal te jógul di wat di am na loo xamante ni Moustapha jógul di leen jógul di taxawaalu quoi di tañax-tañaxi xamul fu mu jëm dañ koy woo Moustapha day dëkk njaaligéey man ma dëkk gee ngi neew keneen dëkk feneen ñu toog ba mu yàgg bind protocole am ne ko ñun nañu seet si te bu dee ñëw la ko war ñun ñoo koy def waaw Moustapha fan la Moussa am. mais loolu tamit yéemu la. mais loolu 333 millions. mais loolu milliards lañ jëmoon. loolu ku mu yéemul dara dootu la yéem loolu rek gis nga yi ma njëkk a tudd. loolu rek ci wàllu luy defar réew waroon na dal xelu képp koo xamante ni nit nga te boroom xel nga. mooy ni réew mu nekk du jëmmi Ousmane Sonko moo koy defar. askan way juddoo ci réew ma màgge fa ñooy ànd ak xalaat ak xel yu ñu teg ànd ko yëkkatee ndoo ko. mais imam tey ji Ousmane Sonko yaa ngi wax Ousmane Sonko mais ñi ko wër ñëpp xam nañu ni état. wala ab réew du benn nit moo koy defar. te nit yéen Ousmane Sonko ngeen xam. waaw ndax dana yomb ci moom ak fi ñu kawee placé baar bi ni mu kawee. mën na yomb ci moom bul nañu Ousmane Sonko lañ xam. xam nga Ousmane a jiitu. waaye am na équipe. waaw équipe boobu laay wax. waaye équipe boobu nag nelawuñ. parce que fesuñu ah. waaw déedéet duy teggin nag nga jël nit jiital ko ba pare mu ngi mel na nga ne imaam Khalifa Ndiaye waxtu julli jot ñu ne xaaral ñu xool kee xaaral ñu def nii xaaral mu taxaw ci wetam déedéet da ngaa jiital nit xam nga ñoom ñu ngi réunion. ñu ngi gisee ñu ngi tërali xalaat bi du xalaatu président Ousmane Sonko donc xam nga lan moo ñu ñor ci président Ousmane Sonko jikkoom d'abord ak fit wi xam nga lu koy mottali mooy nit ñu déterminé wu comme moom muy ñu topp ci gannaawam. gis nga ci détermination. oui ki ma la tuddal léegi rek te mu nekk président groupe parlementaire bi. Birame Souleye. nga jël mon ami mon frère Abbas. Abbas Fall. mais ils sont engagés. su ma koy tudd nga mën ngay lim ñoo la mairesse de Golf Sud kan moo ko gën a engagé Khadija Mayekor engagé wul tey démb la engagé ba engagement di métti kon bu ñu jàpp rek ne président Ousmane Sonko mooy lépp day concerté wu taxaw xalaat ñu ne ko lii bu ñu ko defee non ma waxal la benn affaire nag njortuma ni fekkuma seen i gisee parce que bokkuma ci parti bi jënduma carte membre fekkewuma seen i daje. mais imam jëndoo carte membre te yaa ngi ci doomu daara yi. waaw mais te doomu daara yi ñu ngi ci parti bi. xam nga man xam nga daaraama yar. xam nga daaraama mais yaa ngi ci parti bi baalu ma egg rek xam nga daaraama yar. man am na ñoo xamante ni doomu daara yooyu ñuy wax am na ñoo xamante ni man maa def tout pour ñu dugg ci parce que xam naa ni avenir réew mi. yaa leen dugal. waaw maa def tout pour ñu dugg ci maa leen booleeg ak Abbas boole leen ak kilifa gi ñu convoqué leen ñu ñëw dugg ci dafa am loo xamante ni liggéeyu kaw la ak liggéeyu suuf wax ji da koo jaratul fii ñu toll nii du jamonoy wax jamonoy jëf la. mani la mu waxoon ca mitinam booba boo ko seetloo bu baax a baax tey dégg message ba jàll na ñoom nag ñoo am lu ñu jëlee ci message bi ba reculer. mais moom pare woon na ba mu waxee ne dem naa ziyaara sama papa. tàllal naa sama yaay sama loxo mu ñaanal ma nañ ko songu. loo gis ñoom nee nañ essayé nañ jël nañ ko yóbbu këram dara xewul. essayé boobu kon fii di ñëw bu ñu ko jàppee. waaw bu leen bett de imam Moussa essayé boobu man kontaan. essayé nañ de essayé boobu man kontaan naa ci. xam nga lu tax ma kontaan ci. essayé boo xamante ni yow fekk nañ sa oto ñu ne ko tëll toj. xataraayu génn leen ko nit ñi ñëpp ne c'est fini. ña ngi koy tërali kaso wala ña ngi koy yóbbu Kédougou wala ña ngi koy yóbbu nangam. nga jekki ba mu yàgg yow balaa ngay jéggi foofa 30 mètres te gis nga affaire bi jar na nattaat xoolaat ko ndax photographe am bi dañ ko visé dóor ko balu lacrymogène mu daanu
appareil ñu yàqu ko ñu garde corps yi garde rapproché yi yëpp ñu évacuer leen génne leen soog a def action bi léegi man damay laaj question bi may bëgg a laaj mooy bu amul woon intelligence su sëfooram déclenché vidéo am di ko filmer fan lañ jëm bu amul woon information ni fi mu nar a jëm nii buy retourné dana am lu ñu créé ba mu ànd ak yar beeg teggin bi kon fan lañ jëm bu génnoon doon xatraayu leneen ak leneen yooyu yëpp dafa jara natt ci diggante bi. wala mu caalit ci biir oto. waaw ma ne la ci diggante bi lu nekk mën naa Moustapha xam nga diggante bi mooy lan mooy ni ndeysaan bi ñu ko jëlee di dem ba ci yoon wi fa lañ ko informé la ñu wax la wax. ne dañ ko doon musal dañ doon sauver bakkanam mais xel mën na xalaatal leneen parce que vidéo bi diggante bi ñu ko jëlee ak bi ñuy egg këram boobu man xam nga vidéo bi fu ma fekk. Olympique Club la ma fekk ñu koy seetaan te booba eggagul këram am na ñoo xamante ni. ñoom ñoo ma yëgal ni Ousmane Sonko ma nga këram parce que vidéo bi tasaaroo na ci monde bi nañ ko yóbbu feneen fu dul foofu. ok Yewwi Askan Wi jamono bi ci des li koy wane. liy wane ni sont peur dañu ragal. du dañu commencé di jeter ay nu ñu koy tuddee ci information. ne waaye résidence surveillée lañ koy def. waaw. tere ko conférence. lu tax ñu toog ba ay 3h 4h ñu wax policier taxaw ci buntu kër ga jóge leen fi. am na ku ñuy wax Siré journaliste la. am na yu mu révélé yooyu mat a bàyyi xel la mooy réunion ba ñu tenir ay 3h 4h 2h30 ne nañu teggi li ñu ko teg nu mu gën a gaawee xam nañ ki ñu ko diggaleel. su ma la déggee ba léegi ko ñemewuñu ko. duñ ko mos a ñeme duñu ko mos a ñeme. parce que am na loo xamante ni bu ko seetaanoon ca départ ba rek muy mois de mars bële passé. mais kon musiba am kon c'est fini kon na nga ne ma nga Kédougou ñu denc fa. mais dama bëggoon nga ñëwal ma tamit si Yewwi Askan Wi ak candidat yu bëri yi ñu am ndax loolu du ko gàll. waaw loolu logique la ba ñu koy sos. ci ñi xamul mën nañ noppalu ba ñu koy sos loolu lañ ko sosee dañu ne ñooy ànd ci élection yépp municipalité élection législative. ak yeneen yu fi mënti jaar waaye bu présidentielle ñëwee. kenn ku nekk ku bëgg a doon candidat na doon candidat léegi nag bu ñu demee ba jaamaarloog ki ñuy jaamaarlool ci APR te du doon Macky Sall. moom mu ngay waaj de. ma ni ki ñuy jaamaarlool te du doon Macky Sall bu ñu jaamaarloog moom ba pare. bu fekkee ni am na kenn ci ñun kuy génn di dem ak moom deuxième tour kooku la ñuy jàppale ji ñun ñëpp. waaye bu candidat yu bëri tamit dina leen néewal doole. déedéet c'est bon. balaa ma doon am li ma gënal. Yewwi Askan Wi conférence des leaders yëpp ñoom tonton Habib Sy kon daf leen di sonal. du ñu sonal. si gis nga lenn dong laa lay wax tey laa la koy waxaat bis bu ñu bàyyee président Ousmane Sonko te far force dañ koy bàyyi mu dem élection yàlla ak neexoon tey ñu ne 15h la ñuy joxe résultat yi. Macky Sall bokk. ma ni na bokk sax laa wax. Macky Sall bokk. waaw ma ni. na bokk sax man maa lay wax fii gis nga li génn Demba Sédhiou. mani gis nga li génnoon Thiès. waa xam nga yooyu du ma ci commentaire. lu tax du ma ci commentaire gaa yi jox nañ ko bopp de. loolu du ma ci commentaire. parce que population Sédhiou ngay jël natt ko ñaata nit lañ. est-ce que 1 million de personnes lañ. léegi bu fa 1 million dajee lu leen fa yóbbu. ak guerre des pancartes. Moussa Sénégal yeewu nañ. yoratuñ benn rajo. muy RTS. yoratuñ benn télé. muy RTS. dañuy dund la nekk États-Unis di dund la nekk Hong Kong di dund li nekk biir Afrique ak Sénégal dara nëbbootu fi mën nga nag di wàcce sa ŋaamu ko di sàq mi fekk si ngom sax nekkul sa biir gémmiñ koo koy def di nax sa bopp. on verra am fii ci wetu kër Cheikh Béthio Thioune dajale woon nañ fi mobilisation boo xamante ni dañ ni 3 millions. 3 millions c'est fini ñoom. xaw ma 2 millions xaw ma 3 millions waaw merci léegi ñoom bërki démb nee nañ ñun ñu ngi wër 2 millions de personnes rek la ñu soxla yoo xamante ni danañ ñu parrainel na leen 4 millions parrainel c'est fini pour Macky Sall. foo teg loolu su ma dégg nga naan c'est fini. c'est fini pour Macky Sall mënatul a nekk. fan nga xam nga ba ma nee c'est fini fan nga teg ne mënatul a nekk ba ma nee c'est fini pour diw c'est fini pour diw. c'est fini pour ñoom. alhamdulilah rabbil alamin mais li ma la wax
dara du ko mais ci kurus nga ko teg wala foo ko teg non la gën ci moom c'est fini bi kay fan nga ko teg la gën ci moom ci zahir ak ci baatin la gën ci moom xam nga Moustapha Diakhaté day ñëw fii laaj ko kan mooy Khalifa Ndiaye moom kay ba mu fi gëjee sax yàggul laaj ko kan mooy Khalifa Ndiaye ci kaawu président Ousmane Sonko ak lan la ci waxoon dafa am loo ko ci waxoon keroog bañ jaaxlee ci réew mi dama ni ko benn solution dong la mooy duggal nga gisee ak ñoom ne leen nañu libérer président Ousmane Sonko mu ngi may dégg yow yaa ko wax wa bi sarafil Qur'an maa nga commencé ak moom ca keroog ba mu waxee wax ju ñaaw jëme ci yaayu yonent bi ak papa yonent bi na mu tuubee ca rajo Maimouna Ndour na mu tuubee ca TFM man maa ko wax ne ko doxaleel noonu bi coow lii amee man maa ko wax ne ko bu ngeen fi toogee ba dimanche lundi te génnewu leen président Ousmane Sonko da ngeen réccu ci seen diiru dund mu ne ma may ma mu dugg wax ak ki may waxal du ma la wax fa mu nekkoon bi mu duggee wax ak moom génn la ma woo yow boobu foo nekkoon yow maa ngi sama kër téléphone nga ko mais maa ngi téléphone laa ko man nëbbuwuma ay affaire dañ lay déglu ak yooyu noonu dox ma ci yooyu téléphone laa ko woo mu ne ma imaam li nga ñaanoon yàlla dogal na nangu na tey jii ci samedi ji xawma dimanche ji mënuñu libérer président Ousmane Sonko waaye garde corps mi ñoom ñu ngay waaji ñibbi ñu ngi taxañ seen bagage tegal ma ci ne ma lundi Ousmane Sonko dana jàkkaarloog juge bi léegi mu tegal ma ci ne ma Adji Sarr dana retirer plaintam loolu lañ la waxoon Moustapha Diakhaté Adji Sarr dana retirer plaintam lu dul jàmm ko gën li kañ la ko wax mooy bi dëkk bi jaxee woon bi mu jaxee mu ngi may dégg bu ñu delluwaatee Sonatel ci téléphone Adji Sarr dana retirer plaintam coow li daal di jeex Ousmane Sonko lundi dana ñibbi këram ñun ci la ñu commencé connecté wax gaañu ne leen c'est fini garde corps yi dañ leen bàyyi Ousmane Sonko dana génn gis nga ñeenti fanu kaso yooyu ñeenti fanu section de recherche yooyu moo doon càngatu ci Ousmane Sonko càngatu Ousmane Sonko ku weddi maanaam ku weddi songal ku songu Sonko di nga sànku insha allahu taala imam rek soit li may wax neex yow non dama gis imam di wax di nappe quoi di imam di wax di nappe quoi ku songu Ousmane Sonko di nga sànku gis nga de nature tey sax dama wàcce tension bu baax a baax. non yow kay yëgal nga tension bi. parce que xam nga lu tax Moustapha. maarifatul asbaabi mu'inatun ala taawili gis nga xam li xew. moo gën ñàkk koo xam. te maa ngi gis nga damay dégg ñenn ñi naan waaw moytu leen bu ngeen moytuwul police jënd nañ matériel jënd nañ ay oto jënd nañ ay matraque jënd nañ ay lacrymogène yi léegi dañ ciy def polom mais gis nga ba Sénégal di Sénégal ba léegi ci jamonoy Ablaye Wade lacrymogène lañ lay tiire wala balu fetal nga sël moo vinaigre mu dañ nga continuer li ngay def ba jot sam réew wala ñu rey la nga nekk martyr comme les 14 personnes et l'autre là ki ñu reyoon ca place de l'Obélisque la xamu nuñ koy tuddeeti comment il s'appelle étudiant bi damay fàtte tur wi kon di taxaw naan wëy ku fi dem da ngay dee ñu ne la ku dee say ay juraat mais wax jooj nag nee nañ ëpp na de imam wax jooj moom ëpp na ku dee say ay juraat moom ëpp naa noo ko tekkee non ëpp naa non noo ko tekkee imam moom ku dee say ay juraat moom du wax waaw ma ni noo ko tekkee yow sa gis-gis maanaam ku dee sa ay juraat keneen remplacer waaw mais dafa fekk ne yow li ngay wut da ngay xeexal sam réew pour mu génn ci guute loolu boo ca dee martyr nga ba dee di la ci fekk ma ni la bañ a dee boo ca dee martyr nga da nga yaakaar ni 14 personnes yooyu dañu dee ci niil non bu ko yaakaar. gars yi nee nañ ñoo perte ah. parce que ba léegi enquête ubbeeku dara amu ci. yow mi nga xamante ni xeexoo ba sa réew di dellu gannaaw weñ mën na la corox ci sa bakkan nga wuute ko te nag ku toog di seetaan lenn li ba ëllëg changement am bul génn tàccu. desa sa ruq yedd sa bopp. Moustapha. tollatuñ ci Sénégal fu ñuy toogee di seetaan parce que bu ñu seetaanee rek musiba am. pacifiquement nag. na ñëpp taxaw surtout le 16. sañ nañu bunge ki nga xamante ni wala bu dul bunge sax damay faral di wax ni sañ nañoo génn wane ni ñun kii ñu bëgg a sànq te moom la ñu doyal moom moo ñu doy mais bu ñu ko sànq
duñ ko def ci sànni xeer duñ ko def ci toj di toj ay nuñ koy tuddeeti wax naa leen ko nee naa leen Auchan yi ñuy toj est-ce que yëg nga ne Auchan yi léegi dañ ci def ay lacrymogène ci biir Auchan yi. waaw loolu da yaa ma ko yëgal imam. loolu nañ ko bàyyi xel nu mu demee noonu boo duggee am ñu dóor na la appareil yoo xamante ni boo ko xoolee gis nga tey bu dara amee ba kenn toj benn Auchan xam naa su ma ko waxee waaye état bi danañ ci gën a sawar pour message boobu jàll. mais bu ñuy dugg am na daal nu ñuy def ba affaire bi déclenché. léegi bu ko defee kenn dootu fa mën a nooyee. non dootoo nooy. génn rek mbaa. loolu xam nga bi muy wax naan lii dootu fi xew yooyu la doon xalaat ak yi muy jëndaat di teg mais xewaat na Mbàkke. waaj nañ seen bopp de. xewaat na Mbàkke. Mbàkke loo fa gis Mbàkke fan lañ mujj te loolu cos la rek Sonko nee na pare na fa mu pare nañu fa beneen bi ci des Sonko nee na bakkanam wala waxul bakkanu ñeneen bojo yi de waxut ak ñoom bakkanam wala bakkanu Macky Sall. mais loolu du xaru. Macky Sall ak li mu yor yëpp. loolu du xaru bu ne bakkanam wala bakkanu Macky Sall loolu tamit xaru la. waaw xam nga xaru dafa yomb ci làmmiñ moom gëm na ni bu ci dee àjjana lay jëm te àjjana lay jëm parce que day défendre réewam day xeex pour réewam. xaru jegewul sa xaru. kon baax na imam waxtu wi ëpp na sax li ñu tënkoon tellement que waxtaan wi dafa neexoon trop amoon solo. ma bàyyi la nga def sa mot de la fin ñu yëkkati jotaay bi. waaw di ñaanal kër gi rek mot de la fin bi daal mooy. ñu taxaw temm nit ki nag. yéen ay imam xeexkat ngeen quoi yéen moom. gis nga dafa am loo xamante ni. sama sëriñ moo ma ko daan wax. ne ma boo takkee caq wurus. borom baatu neen jóge fële. ne la dana fexe ba dagg sa caq wurus boobu lu mu ko jaral pour mu dagg na la ko jaral pour mu bañ a dagg. Ousmane Sonko kenn du ko sànk. insha allahu taala ñu ngi nuyu waa diaspora bi di nuyu tamit sa xarit Oustaz Dramé. Oustaz ñaari Dramé yi Al Amin Dramé xam naa mu ngi ñuy seeta ak Malick def na émission bu am solo jàkkaarlool. wax na fa wax yu am solo loolu dafay wone rek ni ki mu jàkkaarlool boroom xam-xam la jàng na docteur la. waaye gis nga xam-xam na nga ko jëfee ci dëgg boo ko jëfewul ci dëgg rek xamul lu mu lay jural. gàcce rek ak koo mënti doon xam-xam ba rafet na jekk na waaye fa mu doon waxee teguwul ci dëgg moo tax bu ñu indi woon ku jàngul dara sax da koy mën a daaneel rawatina bi mu toog xam nga taxaw naa nit ki lii ngay wax ci français wax ko ci alxuraan wax ko ci arab mooy ni yow ngem mu nga yaakaar ni ki nga jàkkaar lool dalul baax. mais booba nax nga sa bopp ba mu ko waxee ci aaya ba mu ko waxee yow loo mujj def sëgg ci doomu soxna ju tol noonu tey nga nekkoon nag sa suutura ci biir États-Unis di fa jaamu yàlla ñu jox la cër bu kowe tey nga fexe ba cër boobu tey da ngay téléphone waa États-Unis ñu naan la kookoy bu ma ko tuddal pour lan da ko jaru ko mais Macky Sall pare na moo ko wax Moustapha Macky moo ni dara jaral lu ma ci àdduna julli gi ñaari rakkaa la sëlmal naa pare naa ci ngay taxaw naan ay kanke naag soppe naag setta naag witta naag fi la ñuy fekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf imam Khalifa Ababacar Ndiaye ma koy jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bi nga xam ne doon nañ ko sekk amoon na solo trop di ko jaajëfal ci disponibilité bi ak kàddu yu mu fi yëkkati di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne doon nañ ànd ak ñun di ñu suivre Dóor waar moo nekkoon ci régie bi jàpp ci technique ba mu yemb merci beaucoup ba suba incha allah ak beneen invité. ku ne xam na ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laa dum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax